Bete épisode 34 salaamaaleykum maa ngi lay dalal ak jàmm ci chaîne bi 3STV maa ngi lay demande nga abonné ba cloche notification bi loolu dina waral bépp vidéo bi ñu dugal nga bokk ñu koy njëkk a jot maa ngi lay demande nga aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi let's go. ginnaaw bi mu leen laajee ñu bañ ko wax dëgg bi mu bett leen nag ñi daal di nekk ci xulo ba moom mii di Mame Codou mu dégg papa ji daal di wax yaayam carrément ne ko yow mi juróo ki nga xam ne moom moo nekk Mame Codou nag daal di ci am déception bu rëy moom la am ci kanam waajuram yi te waxoon na leen bis bu ma xamee dëgg bi parce que waxu leen ma dëgg bi waaye bis bu ma xamee yéen ñaar ñëpp dinaa pere ci yéen mu mel nii li mu waxoon loolu pere na pour jëfee ko ndax gannaaw bi nga xam ne moom bett na leen ñoom ñaar ñuy waxtaan wala boog ñuy xuloo ba nga xam ne moom attaqué na ki nga xam ne moom moo nekk papaam ndax moom li ko taxoon a jóg moom mooy ñëw attaqué si papaam ci takk yi nga xam ne takk na ko kii di Ami Gueye waaye mu mel ni dafa ñëw indi si problème waaye dafa ñëw fekk fi problème bu gën a rëy bu mu indi si man daal dina ma jaaxal trop parents yi ni nga xam ne ñoom noonu la ñuy yoree xale yi maanaam yow da ngay yor xale boo xam ne yow yaay papaam waaye mu am num juddoo ba pare loolu nga koy nëbbu man daal loolu jaaxal na ma trop mu dem ba nekk mag ba pare wax jooyu noonu di romanda loolu daal man jaaxal na ma trop lan moo tax nit ki ay soucis yoo xam ne da koo war a xam du ngeen ko teel a xamal ndax fii ngeen di nekk di ko nëppal ba mu yëgoo ko feneen te bu boobaa li ngeen doon bañ bu boobaa loolu mooy am ndax Mame Codou mi bi mu nekkee xale buñ ko teeloonoo wax ne ko mère bi juru ko du yaayam konoon bu boobaa loolu bu nekkee dina ko métti tamit du ko métti 100% parce que day fekk mu nekk xale xamul lu bëri dem ba nekk mag ba dugg sa néegu sëy nga toog ñi lay xasee li nga xam ne noonu nga juddoo nga dem ba yëg ne yow mi ki nga foog ne moom mooy sa yaay nekkut sa yaay est-ce que sax ki nga foog ne mooy sa papa kooku mooy sa papa te loolu dafa bëri ci société bi te loolu dañ ko war a arrêté loolu dañ ko war a dakkal xale bu nekk li nga war a xam wala boog doom bu nekk li mu war a xam nañ ko teel a xamal ci ba mu nekkee xale waaye mënuñ ko bàyyi waruñ ko mën a bàyyi ba mu nekk mag dem ba xam na ni moom mi lii bu ko yëgee dina ko perturber après ñu daal di ko wax man daal lii moom d'accord ma ci man DJ Xeusa wala booy bu ci télé bi en tout cas sës na de lu mën a xew daal moom sës na affronté na Père Ndiaga Thiam de wax na ko dëgg yu dul jeex dëgg yoo xam ne du dëñ ba faw lii kat man dama bëgg a dépassé kat parce que man dama comprendre naka lañ lay mayee jabar ba pare wëlbatiku bëgg la ko yoreel nit kay boo ko mayee jabar kay wax dëgg fa yàlla da nga koy libéré jox ko moom mu yóbbu mu seere Xeusa ku ne xam na ne moom Juma Thiam da koo bëgg ba gëmawut ko waaye tamit moom Juma Thiam ni mu bëggee Xeusa noonu la bëggee maam bu góor waaye mbëggee li bokkuñ nag mbëggeelu maam mbëggeelu waajur mbëggeelu bu lay ki lay yar ak mbëggeelu sa borom kër mbëggeelu góor bi nga bëgg ñaari mbëggeel yooyu bokkuñ dont la mbëggeel la waaye mbëggeel am na différence de waaw moom mii di Juma Thiam daal li nga xam ne am na diggante Xeusa ak maam bu góor di Père Ndiaga neexul ko dara moom mii di Juma Thiam waaye est-ce que mën na ci dara en tout cas ni mu yéegee bu nekkee Xeusa moom décision bi mu jël moom mooy dem carrément génn kër gi Juma Thiam dina ko topp de te bu boobaa père bi tamit dina bàyyi mu sedd wala bu boobaa tamit dina am beneen déception boo xam ne moom dina nekk digganteem ak Juma Thiam Père Ndiaga nag dafa war a génn ci diggante Juma Thiam ak jëkkëram ak moom lu ñu waxee rek moom mu jël problème bi rëyal ko ba mu rëy jigéen kay boo ko yoree mu nekk xale dam ba nekk mag dam ba am jëkkër nag kooku nekkatut xale boo xam ne yow da nga ko war a jël di ko contrôler da nga koy bàyyi mu sëy ak sagoom nag Père Ndiaga mii bu ñu waxantee dëgg moom it dafa war a bàyyi ki nga xam ne moom moo nekk Juma Thiam nag mu dem sëyam bi nag mu seere jëkkër ji waaye topp jëkkër ji topp xale bi rek buntu xatal ko képp koo xam ne yow laal nga ko nga ne yow daal sa karaw bakkan lañ laal ku ne xam na ne bëgg nga Juma Thiam ba fu bëgg am nag mais da nga ko war a bàyyi mu dem sëy yenn mbëggeel sax moom loraange lay mujjee jur quoi gannaaw bu mu ñaanee baat ñi bañ ko may mu mer gàddu jël ay bagaasam duy ko ci benn mer gàddu dam wutali kër papaam moom mii di Xeusa ab réewandi gu mat sëkk la ñu bëri jàpp ne moom lay wane ci li nga xam ne moom moo nekk sëyam bii niin waaye moom mii di Xeusa dafa bëgg rek bëgg ba fiir yenn fiir yi moom du jàmm nag en tout cas Xeusa moom dem na kër papaam daal di waxtaan ak papaam mais lii gàcce la de da nga tas sa sëy ngir dañ la takkal wujj waxoon naa ne lii gàcce la da nga tas sa sëy ngir dañ la takkal wujj sa yaay ak nit ñi takkal ko te mu ngi toog di seere te ba pare man waxoon naa ne ma ne Aïssata Kane mii daal bu juree Xeusa man jaaxal na ma lool parce que Aïssata Kane mii boo leen xëyee un jour mu jàppantee bookar na ko juróo Xeusa loolu de bu mu leen bett c'est comme Mame Codou mën a xëy ñi ne ko mère bi jurul la keneen bu xëyee tamit ñi ne ko juruñ la bu mu la bett de Xeusa nag mère Aïssata Kane li mu bëggoon mu ngi koy waaj a am Xeusa ci boppam xam naa ne buy delluwaat ci sëy bi yaay ji dina ci bokk ndax moom ak lu mën a xew bëggut di am defet ci kanam yaay
yaayam te yaayam moom li mu bëgg carrément moom mooy Seusa ak Papa Seck daal di séparé wu moom loolu moo nekk rôle am waaye tànk yi nga xam ne tamit Père Bokar dox na ko en tout cas kontaan nañ ci torop gars yi may leen ma Bokar mi ay kër ci commentaire yi waaye parce que li tax ma wax loolu mooy moom oyof na oyof goo xam ne moom moo nekk kilifa ba pare sol dàllam ñëw ba ci kër Papa Seck waxtaan ak moom ne ko kaay jël si sa jabar ñëwal nga waxtaan ak moom parents yi buñ loon def nii sëy yu bëri duñ tas de wala boog bu ñuy tas tamit du gaaw de wala boog bu ñuy tas tamit dina dem ba nga xam ne lii lu mëntu ñàkk rek moom mu am ku ne xam na ne diggante Papa Seck ak Seusa nag warul xëy jeexee nii parce que ñoom ñaar histoire bi fay yàgg kon waruñ xëy jeexee nii taxawaay bu rafet bu mu ci am nag moom mii di Oumy Mbaye wax dëgg fa yàlla Oumy Mbaye nag dafa mel nii moom sëykat la parce que moom daal nee na lii yëpp bu amee moom gravité gi daal moom du ci génnee boppam waaye tamit du ko baaxal boppam waaye tamit dafa bokk ci responsabilité am parce que Seusa buy tas sëyam wala bu bëggee tas sëyam wala mu mer fay dem kër papaam toog foofu noonu wax dëgg fa yàlla moom daf ci jouer rôle boo xam ne moom mënoon na ko ñàkk suyee waaye daal mën a xew moom toogal nga seere rek waaye Basine mii tamit lépp ngay déglu ci moom de parce que moom weñ la rek fu tooy rek mu tag fa Basine démb moo nekkoon ci Seusa tey mu féetee ak nga xam ne moom moo nekk Oumy Mbaye en tout cas Seusa moom lu mën a xew moom mooy dafa war a jógee kër papa mu ñibbisi te Papa Seck dina fa dem waxtaan ak moom te bu demee waxtaan ak moom wax dëgg fa yàlla bu mu fa nekk rek di rëy na buub bagaasam ñibbisi mu xam ne lii la yàlla dogal ci moom jëkkëram dafa war a am ay jabar problème yi mu am nii yëpp kenn rek moom moo ko teg moom moo nekk yaayam moom nag kenn rek la mën a attaqué moom moo nekk yaayam moo war a tax nag mu war a buub bagaasam dem dellu ci ki nga xam ne moom moo nekk néegu sëyam pour bañ a am defet ci kanam yaayam gannaaw bi ko yoon tegee loxo moom mii di Mame Dior bi gannaaw bi nga xam ne Amina ak ki nga xam ne moom moo nekk Sow porte nañ ko plainte ba nga xam ne gars yi ñu ngi ko téye en garde à vue moom mii di Amina nag maxu mu ndaw waxtaan na ak moom mais dafa bañ lànk ka ni du baal ki nga xam ne moom moo nekk Mame Dior noonu la papa ji di alkaali ñëw waxtaanee ak moom koy fàttali sax bi nga xam ne maxu dóor na Dieynaba Tall ci ëmbam ba tuura ëmbam bi ba nga xam ne moom tëjoon nañ ci ki nga xam ne moom moo nekk maxu mu ndaw réaction yi nga xam ne Amina mu ngi ko ci doon am papa ji daal dina ko fàttali de waaw prison dafa métti de te Amina jamono yooyu jooyoon na dara rek la jooy du jooy ne sax bay waaja jooy dëtt de waaye xam naa ne daal lu mën a xew moom mooy Amina mi papa ji daal convaincre na ko parce que wax ji mu ko wax daal tax na di lépp lu mu jàppoon xam naa ne dina ko bàyyi waaye balaa looloo xew sax moom ñu far jàpp ndey mbili gi di Ali Mamadou bu boobaa moom dañ xam carrément lan moo tax moom mu jël xale bi nii ak lan moo tax moom mu def li mu def ci xale bi nii Sénégal nag lii rek moo ko yàq nit day def li muy def bi muy def du ñu seetaan ko wala boog nit day dañ ko war a jël yar ko duñ ko yar ñi bàyyi ko muy def ak sagoom bis boo xam ne daf na toj ñi bëgg arrangé bëgg ci dugal mbokk yi te moom muy def bi muy def moom xalaatutoon mbokk yi mu def li muy def ba pare yoon war ko lijjanti ñu war ko teg ci taawul bi war ko yar war ko jàngal àddina ba pare mbokk yi bëgg a dox ci loolu noonu en tout cas Mame Dior mi dañ ko war a bàyyi prison bi ñu daal di koy yar ba nga xam ne bu génnee foofu noonu ëllëg du defati li nga xam ne moom moo nekk mbóosóor yi nga xam ne moom lañ koy toppee toujours moom Mame Dior mi nag il est le temps moom mu changé te changé boobu noonu gëm naa ne yoon daf ci war a am wàll am na ñi nga xam ne ñoom amul kilifa ku amul kilifa nag luñ ci wax moom mooy yoon nekk sa kilifa wala mbedd mi nekk sa kilifa wala jinne doon sa kilifa moom Mame Dior comme amul kilifa bàyyi leen ñu yar ko bu demee fee ci alkaati yi bu boobaa dina xam ne dëkk bi am na loi te buñ ko yaree bu boobaa bu ñëwee dina changé ci moom lu bëri kon gannaaw bi nga xam ne Mame Dior jàpp nañ ko ba yóbbu yoole nag nga xam ne moom moo nekk Ali Mamadou bañ jël si ko moom mii di Ali Mamadou nag dafa mel ni kuroon daw de waaye daal police teg na ko loxo te moom mii dina wax bu baax a baax naka la dafa xale bi ak lan moo taxoon mu jël Badara waa Elimane mii nag Elimane soppeeku na sensé na Elimane mii nag man damay ragal nag moom mu yëg ne abi mii takk nañ ko bu boobaa moom mu doxee fa xaru wala yaakaaram dina gën a tas ndax li muy def nii yëpp Elimane dafa am coppati xale bi de dafa bëgg abi ba xamul fi muy taxaw ba looloo tax gannaaw bi nga xam ne moom Issa Ndiaye woo na ko waxtaan ne ko dama bëgg diggante Issa mu ndaw mi ak Ibou ñi daal di ko daganal ndax Issa mi mu ngi ci kër gi li ngay dàq keel muy jëm ci àll ba lekk ko mu ñëw ci kër gi moom mii di Père Eli nag moom loolu nee na moom du ci dal parce que daal moom daal li mu gis moom mooy ñi dem jëli ki nga xam ne moom moo nekk Dieynaba Tall ndax Dieynaba Tall mën na ceebu jën ceeb yi neex lay togg ba pare na tëgg yi ñoom buñ bëggee seen amour de sauvage maanaam mbëggeelu indo daal la gaay yor moom la bëgg a wax Mère Issa di ko laaj lan la moom naka la def ba xam loolu Elimane nag bis boo juumee ba wax Mère Issa Ndiaye na ko yow dafa am benn xale booy bëgg te tëgg la
bu boobaa dina la coûter cher trop ndax xam nga ne Mère Issa Ndiaye mi ak lu mën a xew moom yooyu du ko taloore en tout cas Elimane moom ni mu reculé nii ci tëgg yi maanaam moom kon mën nañu jàpp ne am na beneen élément boo xam ne diggante géer ak géwal ak tëgg ak ñeeño yu kenn xamut lawbeeg yooyu noonu moom mii di Elimane amaana moom dina dëñ ci yooyu noonu ndax Abi Gueye mi da koo jàngal lu bëri ci àddina waaye nag moom Elimane mi moom dafa yéex de Elimane Abi takk nañ ko de mbaa boo ko yëgee tamit dina yéeme ci yow de maa ngi lay gërëm baax a baax ci ànd bi ngeen ànd 3STV maa ngi lay demande nga abonné aimé vidéo bi may ñu ay kër ci commentaire yi gars yi da leen ma wax seen avis ci commentaire yi waaye merci beaucoup